bu dee àdduna dana la ca jox lu la doy waaye du la ca jox mukk lu lay yàq ndax lu lay yàq amul njariñ kon na ngeen xam ne li ngeen yorit li muy rëy am na lu mu nangu am na lu mu nanguwut muy dox bu jëm ci yàlla nanguwut daagu te da ngay ñeme xiif da ngay ñeme aw mar da ngay bañ a nelaw waaye koo xam ne boo xiifee tëdd doo dem koo xam ne boo maree yooxu doo dem koo xam ne boo doxee tuuti tayel tëdd nelaw doo dem mboolem koy dem ci yàlla da nga tàggoog jikko yooyee kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax te gën a xam li ngeen di yor ba na ngeen di xamee na ngeen di àggee ci yàlla na ngeen ci góorgóorlu dem gi nag ku ne yaa koy defal sa bopp ku ne yaa koy defal sa bopp sëriñ bi ñoom àndaloon jamono ñoo ko fekk si woon ñëpp lam nekkoon ba mu leen ca naqee ñoom ñëpp àgg nañ ci yàlla loola nag ci sëñ bi lan mën a wax ne ca la yem benn nun noo doxewut ñu denu jox nu ba noppi te liggéeyunu bari na ca noonu ndax bu fekkee ne dangaa bëgg a peeñ doo déggoog sëñ Tuuba te xasida yi ñooy sëñ Tuuba ndax moom fi mu ne boo ko gisee rek ni nga xam ne boo gisee alxuraan gis nga sa borom boo gisee xasida yi gis nga sëñ Tuuba néewuma ñooyam waaye it dañoo wax ne Cheikh Ibrahima Fall radiyallahu anhu mas naa toog fi sëñ bi am ku yor ay xasida génne fi sëñ bi mu ne ko loo yor mu ne ko xasida yu sëñ bi de mu ne tekk baag mu ne ko moo ko alxuraan de lépp jóge fa yàlla te lee mujj ñëw waaw ne ko mu seere ko de kon nag lu mat a jàpp la ndax kookee lu mu seere ci sunu borom ñëpp day jàpp xam ne loola am na kon nag nanu góorgóorlu bu baax a baax te gën a settantal li nu nekk gën koo jàpp te wattandi ko lu bari loolee ku ko def da nga gis njariñal xasaayid yi jàng gi dem képp nag di gestoo defe ne mi ngi ñëw du ñëwee noonu mukk na muy ñëwee foofu daanaka bakkan sa bakkan dana root ndax lu yom ndax borom ba mu koy def xam ngeen fi mu jaaroon lu ne defees na ko wóor nañ ne takke nañ ko ak ko garab fetal ko wóor nañ ne sànni nañ ko ci géej wóor nañ gas nañ ko suul wóor nañ ne sànni nañ ko ci fuur lépp muy mucc ana lu ko musal sa borom mi nga xam ne boolewu ko dara te mu jàpp ne dara mënu koo wàññi ku dul suñ borom dara mënu koo jariñ lu dul suñ borom tawxiid boobee nga xamee amoon na ko ci suñ borom nag tawxiid boobee nun nii ku nekk na koy jéem a roy ci Sëriñ Tuuba jéem a te it nu am loo xam ne nun ñëpp war nañ koo am mooy sëñ bi nga xam ne dafa ñëw di kéemaan sun borom jóge ca asamaan jóge ca sun borom ñëw def lu kenn mësta def noo ngi koy wutal ay nawle yu bari ci biir këram laa wax feneen saa yoon nekku ci waaye bu fekkee ne kenn képp la nun ñëpp nu xam ne kenn la te moo nay jariñ nun ñëpp nu laxasaay ne ko yewa liñ bëgg danañ ko am adduna danañ ko am àllaaxira waaye bu fekkee ne nag lu nu laxasaayu nag keneen la nuy tàccu duñ ko tàccu du yomb leen ko bëggee ndax ba moom ba mu koy wut Rasulaay rek la tàccu woon keneen faalewu ko Rasulaay yàlla Rasulaay muy Allah Muhammad ca la nekkoon soxlawul leneen ba mu demee ba nga xam ne sa borom Rasulaay ko jëkk a fay ndax ba mu ne bëreet àgg ci Rasulaay jafe na lool àgg ci sun borom gën ko jafe te ba mu ne bëreet sa borom da ko ne demal ci Muhammad mi dallani ala Muhammadi demal toppi ko mu topp ko ba Rasulaay lam bëggoon lépp Sëñ Tuubaa def ko mu delloowaat ko borom waxaada ni Muhammadun li samadi ba mu ko delloo boromam nag lees ci mujj a xam dara Sëñ Tuubaa ngoog
kookee nag ku koy liggéeyal faw ngay laaj lu war ci liggéey bi du ceegee nag rek nga jënd sa téereb xasaayit dem fee tàmbali di yëkkatee ka kaw ak di jeeneer ba yàgg ngay yooxoo ko daanu mel ni dangaa gis Sëñ Tuubaa mel ni dangaa gis leer teel na faw nga tumuraanke moom day ba mu ne lii ci yàlla la bàyyi ko muy lawhul mahfuus loolee kenn nattabliwul ne ba mu ko daataa am dañ na lu mburu ma dajut ca taal ba ndax taal bi day lakk mburu mi lakk ni moom waaye moom de ba ko taal ba lakkee lëkkut kooki mooy sëriñ bi nan ko joxaat cër bi bul ne yàlla la bul ne yonent bi la bu ca sa yoon nekk jàppe ko li mu doon ana lu mu doon digganteem ak rasulaay nee na kulliyati mujizatun taaqarat may kéemaanu rasulaay gi mujj a ñëw kon kéemaan gi bàyyi ko rasulaay bu ko gëstu toppal diggam ak rasulaay baana li kulli man lahu billaahi kaw ni li xaaliqil baraaya ay képp kuy wàlliw ku am benn sero ci sax xam nga ne man kéemaanu sama borom la nan bàyyee son borom ak kéemaanam bàyyi rasulaay ak kéemaanam loolu bu nu ko defee tàmbali ko jox àqam waaye ku bëgg a mel ni moom tàmbali ngaa tardé te gis nan waliyu mag wu kiimaane boo xam ne dañuy wax ne xot bu samaan la muy Cheikh Saadu Abi nee na xalafa samaanu la yaatiyanna bi mislihi xanisat yaminuka yaa samaanu fa kaffiri jamono day giñ na nee na dinaa andi ku melaat ni Sëriñ Tuuba nee naa ko tiñu na tiñu mooy lu mënta am la kon demal kafaara sa ngiñ ku mel ni Sëriñ Tuuba du am loolu Cheikh Saadu Abi seere na ko ci Sëriñ Tuuba kon ku mel nii boo ko joxee sa bopp jéem a la xam na ngay àndeek moom te rik bu nu waaba jiba mooy jox sa nit sa jëmm ji nga jox ko nit ba noppi ne ko yaa gën ñëpp tasewaata ci Sëñ Tuubaa nga jàpp ne Sëñ Tuubaa gën ñëpp loolu day wax